asalaamaaleykum mbokki internet yi suivre Mak TV Sénégal tey ñu am kontaan di dalal ki nga xamante ne mooy ndaanaan di champion di xale bi nga xamante ne def na lu bare bari ci làmb muy Thiatou Yarakh mu war a bëri le 22 di journée Fallou Ndiaye mooy diggante moom ki xale bi nga xamante ne mooy serpent noir bi nga xamante ne mu ngi dëkk fële nga xamante ne mooy Cambérène ñu ngi lay nuyu mbër di la dalal tamit fi nga xamante ne mooy Mak TV. waaw salaamaaleykum maa ngi ziar bu baax a baax di nuyu ginnaaw ba ñu sant suñu ñaari waajur di nuyu waa Yarakh yëpp di sant tamit waa Mak TV bi nga xam ne ñoo ñu dalal tey di ci am kontante contentement bu baax a baax di sant tamit suma gars yi ma àndal yëpp waaw di sant borom télé bi ñu koy sant bu baax a baax muy Aly Dia waaw ñu koy gërëm bu baax waaw. jërëjëf mbër ñu ñëw tuuti waxtaanee si li nga xamante ne mooy mbirum làmb kañ nga commencé bëri. waaw maanaam kañ laa commencé arène wala mbapat. arène bi moom suma premier combat maa ngi koy bëri en 2017. waaw ci laay bëri sama premier combat waaw mais avant loolu doon naan mbapat nag waaw. waaw def naa 8 combats def naa 7 victoire benn défaite ki ma daan nag moom ba ma daanee laa ko ci dégg ci làmb ñu naan ko booy gisoon waaw benn saalum la waaw keroog laa ko ci gis. tey nga ñëw sa diggante ki nga xamante ne mooy serpent noir bi nga xam ne mu ngi dëkk Cambérène kooku tamit daanaan la ci làmb parce que tey lan moo tax nga jël serpent. waaw comme làmb moo tax ma jël ko ndax serpent moom yaakaar naa dañoo rampe di bëri suñuy morom waaw ndax avant bii sax maa moom waroon nañu bëri avant maa bëri deb daan sama dernier combat mu gàntal ma bëri deb daan bàyyituma ko xel sax mais à la fin la promoteur bi ni ma ndax mën naa confirmer ak moom man leen man sama staff laay déglu rek ñoom bañ ko laajee aussi tamit moom tamit pare woon na pour combat bi ñu jël ko pour bëri ak moom rien que làmb la rek waaw ñuy ay morom war a bëree waaw. yan qualité nga xam ci moom yoo xamante ne ni di nga ko moytu ci moom. waaw man moom yaakaar naa bu may bëree ba léegi aw ma leen loo xam ne dama koy moytu ci mbër ndax booy dem guerre moom foo nga mat boo amee leen looy sóoraale daa fekk da nga manqué te matati boobu yaakaar naa bu waruñu ko mën a yóbbu ci làmb bay sóoraale dara ci mbër aw ma leen lu may sóor ci moom fu mu ñëwee rek mu ñëw faja des waaw. serpent ñu bari xam nañ ko si mbir mi mën a bëreem si qualité yi nga xam ne mën a bëreem gis nañ sa combat du yàgg prix dib ngay bëree. parce que sa combat bi passé sax arbitre bu ne prix da ngay daw jàpp la mu su daw daal di daan combat serpent day xeex lay bëre mbaa yaa ngi suuraale xeex bi. waaw loolu de xëy na xeex moom ak bëre làmb ñaar moo am nga ñëw indi xeex bëre feeñ wala nga ñëw indi bëre xeex feeñ il faut nga suuraale ñaar yëpp booy dem nga yóbbaale ko ci làmb bu fekkee xeex kese nga yóbbu ci làmb bu ngeen jàppandee bëre mooy feeñ bu fekkee amatul doo dafa am place kon nañ préparé ñaar yëpp yóbbu ko ci làmb waaw. gisoon na Yarakh dafa xaw a tardé ci làmb jamono ji ñu toll. waaw loolu moom xëy na dëkk moom bu xawee arrière ci làmb tuuti rek ay défaite koy waral te maanaam victoire mooy avancement mais aussi tamit yàlla suñu borom mooy maye ndam sport la da ngay jóg say mbokk jóg kee ay mbokkam jóg xëy na boo ko jé bu maanaam suñu borom bu la joxee li gën demal ak li gën nga defarwaat mais Yarakh moom dafa nekk dëkk boo xamee ne xëy na dëkku làmb la mais mbër yi daanaka bari nañ fi. mais dañoo feeñul waaw ndax boo ne Yarakh boo fi ñi xam Yarakh xam nañ ne Yarakh ay mbërëm fi mais ñi xamul Yarakh boo ne Yarakh Moussa Ndoye la ñuy wax waaw ndax moom moo nekk mbër boo xamee ne mbër mu mag la ci Yarakh muy suñu grand frère ñu jiital ko aussi tam nekk ci ginnaawam waaw mais Yarakh franchement ay ndaanaan nañ fi ay champion lañ fi am na boo yoo xam ne sax bëreeguñu mais ay champion lañ ndax ñu ngi toj mbabat bi te buñ duggoon ci arène bi dañ naan ñi fa lañ nekkoon ci Yarakh waaw mais ay ndaara nañu fi. parce que gis nañ ni yow yaa ngi def ay jéego yu am solo ci làmb parce que ñu bari ràññee nañ Thiatou Yarakh ci làmb parce que li nga def ci làmb moo waral loolu boo xoolee ñu ne Yarakh dafa maanaam dafa làmb dafay xaw a manqué Yarakh li muy rëy yëpp ak li muy bëri ay mbër benn mbër la ëpp luñ doon dégg muy Moussa Ndoye li nga xamante ne mooy diggante moom ak Garga xëy na defet moo tax mu xaw a wàccaat ci suuf mais boo xoolee moom la léegi ñi gën a yaakaar sax mooy mbër bu mag bi nga xamante ne Yarakh wala Moussa Ndoye kese mooy mbër ci Yarakh. waaw loolu mooy li ma la wax rek tey amateur buy seetaan làmb dina seetaan Thiatou Yarakh dina xam ne Yarakh laa dëkk mais par exemple ñi nga xam ne li ñuy fi rek mooy combat VIP kese ñooñu Moussa Ndoye rek la ñuy ràññee mais kuy seetaan làmb di nga xam ne Thiatou Yarakh mu ngi ci Yarakh waaw mais tamit dañuy ñaan yàlla rek xëy na tamit loolu moo ñu yëkkati parce que tey bu ñu taxee Brazza bi bay bëree ngir Yarakh di fi remporter drapeau bi relever le défi moo ñu tax a jóg daal maanaam ñu fii ak 2 ans fi ñu séntu yeneen champion yi ñu séntu ko Yarakh ba fu ñu tuddee làmb Guédiawaye wala Pikine séntu ko ci Yarakh loolu moo ñu tax a jóg incha allah. combat bi mooy sa premier grand combat. waaw bi mooy sama premier grand combat di ñaan yàlla may ma ci ndam bu sedd.
attan nga maanaam public bu grand combat ak émission bi nga xam ne muy am ci bi nga xam ne grand combat mooy tension bi nga xam ne mbër di ko indi ak public bi nga mbër mën a indil. waaw ñun moom yàlla dogal na ñun làmb ñu mës a dem man ba may dalee bëri sama premier combat ba bii may bëri nii ñun làmb juñ ma fa bu ñu mës a dugg grand combat bi ñun ñoo koy ëpp mbooloo boobu mis naa ko maanaam émission bi joué maanaam man damay concentré wu sama adversaire loolu tàmm naa ko mais nekkatul ci mbooloo mi laay concentré wu parce que boo tàmmee indi mbooloo dootoo concentré wu ci mbooloo rawatina ñu amoon defet mu xaw la jàngal lu bëri naago boobu ngay dindi teg ko fële nga concentré wu ci làmb ji ngay bëree. waaw tegal naa ci ba ma daanoog léegi def naa 6 victoire. Mor Kankang mosuma ko laaj. xaw ma ko sax ndax combat loo sodu bi laa ko. Mor Kankang bu la xaw ma ko bàyyi leen. soxoruma nag xëy na champion la ndaanaan la mais wallaahi alazim ku dee ak sa bàmmeel. non xëy na bu may wax ci moom sax askan bi dinañ jàpp ne dama koy laaj pour bëre wala dama am combat Mor Kankang loo soo loon bëreel daan na osodu ci combat bu laa koy doog a ràññee man loo soo suma grand frère la ñu koy ñaanal yàlla beneen lamb yàlla may ko ndam ndaanaan la mbër la xëy na lamb moo demee nii aussi tamit kee ñaan yàlla victoire bi jikko rek xam nga mu jël yoon boppam mais man bàyyi ma ko xel sax séntu ma ko sax tegu ma ko sax sama yoon waaw. ñu gis jamono ji làmb dafa commencé am lu bëree bëri ay gàllankoor yu ci am sponsor yu bëri daw nañ làmb ji ñu ne violence bi la ñu ne casier seer wala mbëri li ñu laaj moo bëri tey looy wax ci loolu. waaw loolu nag dëgg fa yàlla li ma ci wax mooy ñoom dañoo jël kase bi yemale ko ci VIP yi di leen fay ay 300 millions ki 200 millions et pourtant ñun lu ñuy liggéey ci làmb mbëri ñu jàppee mbëri ndaw yi mbëri mag yi sax dañu ko liggéey ci làmb de parce que Balla Gaye 2 ni muy préparé combat Thiatou Yarakh noonu lay préparé combat am xeebu ci dara te day mobiliser indi stade mais ñi ay mbëru amateur lañ ki fay 200 millions nag yaakaar naa mbër bi nga xamee ne benn Thiatou Yarakh nga tëgg ko benn grand combat xanaa bu dee benn 10 millions sax di nga ko fay mais tey lii mën a échanger loolu noonu mooy que VIP yi mën a jox seen rakk yi sens su ko defee mu xaw a équilibré mais actuellement comme sponsor yi daw nañ ñun ñooy suñu sponsor boobu ñooy sponsoriser suñu bopp parce que fii lamb mënoo bëri te jaayoo ay bloc c'est impossible boo amul jàppale tamit doo dem parce que promoteur loolu lañ xam ku am jàppale indi mbooloo bañ na ko ba mbërum boppati bëriwuñu ci arène bi mbëru gox yi rek ñooy bëri arène sponsor yi daw nañ li ko mën rek mooy ñun ñu jàppale promoteur yi ñu jàppale suñu biir xool ni ñu équilibré affaire yi duñ ci daanu ñoom duñ ci daanu effectivement. mbër yi da ngeen indi seen bopp problème mbër moo xam ne day rangu ay bloc yu bari mujj sax day yoral promoteur bi bor. waaw pare man bu dee mbëri mag yi moom du ma ko jooju ko boobu parce que ñu fay 100 millions bu ñu joxee 10 bloc mën nga ko jënd wala say nit jëndal la ko mais boo jëlee Thiatou Yarakh fayee ko benn kase bi bëgg ko ràng ay bloc yu bëri te mbooloo mi àndal ñii ay élèves lañ ñii ay étudiants lañ ñii ay mool lañ bu tayee géej gi neex suba du neex ku nekk ci yow la yaakaar bloc ci yow la yaakaar ticket loolu ñu koy mën a may mooy mairie bi jàppale ñu ak yeneen maanaam bonne volonté yi ne ci dëkk bi jàppale ñu mën a génnee loolu noonu mais su loolu échecgee bolo gi ñun suñu reliquat du des promoteur bi da koy jël benn te dañ leen yoreel bor ci bolo gi waaw loolu moo koy waral nag man lu ma mënul du ma ko jël su ma mënee benn bloc laay diggee ak promoteur bi allez du am retour ma jox xaalisam mais du ma diggee 10 bloc te mënuma ko franchement. mais est-ce que tamit du jar yéen ñi nga xamante ne yéen yéen mbëri si kase bi ñu la fay nga wàññi si sa fay si bloc yi. waaw dala koy jaral bu dee yow avenir nga bëgg ci làmb ji bu dee xaalis nag moo la tax a jóg bu ñu joxee sa kase ak sa reliquat da nga koy dugal fu la neex mais bu dee ndaw nga bëgg avenir ci làmb ji na la jaral bu ñu joxee ay bloc bu naree des nga fay lépp toog xaar yàlla xëy na affaire yi nga ñëw ci kanam waaw. jërëjëf Thiatou Yarakh xam naa ne émission bi mu ngi waaye jeex wooteel xam naa la wooteel am na ñu ngi war a woo ñu jàpp ci làmb ji ñu jàppale xam naa ne mooy ki nga xamante ne mooy serpent bu kii serpent noir. waaw serpent noir moom suñu naataangoo la rek ay adversaire la de jours yi lañ bu weesee jours yi ay doomu nday lañ làmb moo ñu boole. ay mbokk may jóg samay mbokk jóg ñu day esat ñu bëri ma daan ko ci kàttanu yàlla bu weesoo loolu maa ngi woo waa Yaraax di ci jiital monsieur le maire Babacar Mbengue ñi may jàppale di nuyu Ismaïla Diallo bu baax a baax di ko woo ci combat bi di ko wax mu jàpp ci honorable député Ndeye Fat Diouf di ko wax mu jàpp ci combat bi bu baax a baax Awa Niang di ko wax mu jàpp ci combat bi ba Idrissa Diallo bu Dalifor aussi tamit maa ngi koy woo mu jàpp ci combat bi maanaam ku ma ci bàyyi rek dafa fekk damaa juum quoi bonne volonté yi bëri nañ Yaraax ñëpp nañ génn jàpp ci ñuy gërëm aussi tam suñu tata Mami Gueye suñu yaay Kumba Lay Fall ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ñoom Ndeye Fatou Wade ñi nga xam ne dañuy sonn ci Thiatou Yarakh bàyyi ñu kenn di gërëm tamit aussi fans club bi parce que foo tourné di nga leen gis dañuy sonn ci Thiatou Yarakh di jiital président bi Pape Diouf
ñoom Jibi Ndiaye ak Aliou Balde ak gars yi nga xam ne ñoom lay àndal ak sama gars yi ak ñoom am ak ñoom bas bàyyiwuma kenn su ma limee damay juum di wax ne waa Yaraax seen doom moo aye le 22 février incha allah di woo lébu yeeg waalo yi sama mbokk yi ñëpp open press bi incha allah rabi xam naa ne bu combat bi desee 5 jours lay doon incha allah rabi ay côté le 18 rek incha allah xam naa ko lañ koy def mais ñu ngi waajal benn caravane fii ak le 26 incha allah pour yee ci waa Yaraax yëpp ñu jóg incha allah waaw pour combat bi am engouement maanaam ñëpp jàpp ci di gërëm waa Max TV tamit franchement lii yombul daal ma ñëw tay ngeen recevoir ma tay defal ma émission bi nii te xëy na mënoon na ñàkk ma leen woo tamit comme ni ngeen ko préparé incha allah rek am na yeneen liggéey ñu war a def ma ak yéen ñu continuer ko incha allah di ñaanal site bi mu gën a nekk site bi gën a yeewoon ci site bi daal gën a yaatu gars yi gën ko xam incha allah ci cadre lamb sport football fépp incha allah waaw di gërëm tamit Ali Dia di ko woo ci combat bi Ali Dia borom site bi di ko wax ne caatu nee na nga defaral ko ay tiset xam nga jàpp ci combat bi bu baax a baax waaw Matar Diaw suma nijaay aussi tamit premier adjoint maire maa ngi koy woo ci combat bi di ko wax mu jàpp ci bu baax a baax su ma limee damay juum wasalaam waaw